ak baas yi riiri ak rajo yi ñuy xumb fii rek doo ko dem feneen ba déwén daa yóbbu ba déwén waaw yóbbul de xam naa ni waxtu wi nag ni daana fekk daanaka baas bi bëgg a cate waaye loo gis am na lu tax dañuy daal di jël waxtaan bi rek continuer ñëw ci suñu kanam sëriñ toog ci kanamam ñu waxtaan daayira yi dugg joxe seeni addiya bu noppee sëriñ bi wax ñu taatan ko déglu kook sunu xel ak sunu xol ba déwéniti damay daal di ñëw dem ci déwén léegi toog waa daayira bi kii njëkk a ñëw ñu daal di tàmbali liggéey bi daal def sëriñ Touba. góor ma tax ko fi sax kon dégg ngeen kàddu yooyu ñu ci déglu jëm si ci bokki taalibe yi kenn ku ne xam ne ni jaam ak pexeem waaye yàlla ak dogalam ba daayira yëpp teew nañu addiya yi ñëw na dañoo bëgg daal di jublu ci liggéey bi daayira bi nga xamante ni mooy jëkk dikk ci kanam sëriñ bi ñu daal di koy teewal léegi wax seeni tur ak jëwriñ ji ciy wax incha allahu taala. léegi niñ ko daan defee rek daayira bi nga xamante ni mooy daayira mag bi di daayira ndaamaatu mooy jëkk a jébbale kon daayira ndaamaatu baa ngi noonu bisimilah alaaji nee na ñu ngi sant mbooloo mépp nee na di sant sunu sëriñ di ñaan sunu borom yàgg nee na nag ñu yàgg ci ginnaawam ànd ak moom ci liggéey sunu maam Cheikh Ahmad Diop Pakha nee na lii kat moo nuy jëriñ tey ak ëllëg nee na mi ngi sant ñëpp nee na di gërëm ñëpp nee na di ñaanal boppam di ñaanal ñëpp yàlla boole nu yàggal na fi tamay nu ak wér ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nee na barke maam Cheikh Abdou Ahmad Diop Pakha nee na liggéey rek moo am solo kon kay teel a góorgóorlu bu baax nee na kii nu topp kat toogut ku ne jàkk ci lii muy def ku ne jàkk ci jëf ju rëy jii muy def boo jógee Gosaas dem Ndaamaatu nee na boo jógee Gosaas dem Ndaamaatu da nga xam ne moom toogul da nga xam ne moom mii dee toogul kon ñun ñi ci ginnaawam nee na ñun ñi nekk ci ginnaawam waruñoo sàggan waruñu sàggan waruñoo yaakaar nanu góorgóorlu bu baax liggéey bi kenn ku ne sa bopp ngay liggéey kenn ku ne loo waay def sa bopp yoonu sëñ bi moom nee na yoonu sëñ bi daal nga àndal tax nee na angar bu tax la noo ca daanoo rek ni nga noo te daanoo noonu nga tey nii ne te ñun waa Ndaamaatu nee na ñun waa Ndaamaatu war nañoo sant yàlla bu baax war nañoo sant yàlla bu baax ndax boo wëree dëkk bi ndax ku wër dëkk bi ñee ngi sëkk ñii ngi sëkk ñee ngi ngacc ñii ngi ngacc te ñun fu mu séwéte nee na ñun fu ñu sewetee ñu gën a tëdd ci mbedd ñu gën tëdd ci mbedd bi loolu nag nee na loolu de yàlla ak moom mii moo ko war yàlla ak moom mii toog moo ko waral kon ku ko santu dagaa kon ku ko santuwul da ngaa góorewul rek jërë ngeen jëf nee na jërë ngeen jëf maa ngi leen di déglu nee na mi ngi leen di déglu di leen siyaare di leen siyaare di leen baal wax di leen baalu àq di ñaan yàlla yàggal na fi nee na di ñaan suñu borom yàggal na fi kon teewaat ko nee na ba nu teewaat ko nëgal si déwén kanam sëñ bi ci kanam sëriñ njabootam gi yàlla leen fi bi yàlla njabootam gi yàlla leen fi yàlla bàyyi ci seen ginnaaw ci seen ginnaaw woy jur bi amiin amiin yaa rabbal amiin tabaraka borom Tuubaa jërëjëf Ablaye Ndiaye sëriñ Ablaye Ndiaye ak am solo dégg ngeen kàddu yee soxna Adja ñu ngi laa siyaar bisimilah sëriñ Ablaye bismillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim
alhamdulillahi rabbil alamin sang bi noo ngi lay nuyu di la ziar bu baax di jéggulu ci jataay bi di nuyu mboolem fi teew yëpp di sant yàlla bu baax a baax ci jataay bu tedd bii di wax alhamdulilah rek ndax bis bi cant rek la kon cant rek moo waat lañuy cant gi nag lañ ci def fas mooy suñu borom yàggal fi ku tedd kii te wéral ko bu baax a baax ndax mooy suñu njariñ fii mooy suñu njariñ fañ jëm jataayam bii de soññee rek la war a doon ci ñun ndax kenn ku ne xam na jataayam bii du luñ koy defal waaye bëgguñoo xettali rek moo tax kon nag saa su ne war na noo nit doomu aadama moom lu ko suñ borom defal rek war na koo xam ñu ngi tuub bu baax a baax di sant bu baax rek daanaka wax ji moom sant la rek waaye ñu ngi sant bu baax a baax jërëjëf kon dégg ngeen kàddu yi ren